Touba ñi ngi siyaar mbokki taalibe yi yéen ñi faral di seetaan waa Kennel gi TV ñi ngi ñëw fii ci Touba Mbacké ci bisub sëriñ Abdou Lahad Lahat bi ñëw fi teew ci fekk ci sëñ Aline Mbaye ci bisu sangam bi ci bisu maam sëriñam bi ci bisu wasilaam bi ñu fekk ko ci daara ji moom taxawaay bi mu am ci daara ji ak liggéey bu am solo bi muy liggéey ci màggal gi ñu koy taataan di ko dalal ci bisub sëñ Abdou Lahad bi ngir mu am lu mu ci soññee ci mbokku Kennel gi TV ci biir kër sangam barke borom Touba. jërëjëf sëñ Bolle asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi ziar mboolem mbokk taalibe yi nga xamante ne bii ñoo ñuy seetaan yëpp ci Kennel gi TV ñaan suñu borom defal leen tawfiix ci barke Seexul Xadim su ko defee sëñ Bolle ñu ngi ci bis bu tedd waaye ñu ngi ci barab bu tedd bis bu tedd bi mooy bis bi nga xamante ne bii ci la sëñ Abdou Lahad feeñ jamono. sëñ Abdou Lahad nag bi mu feeñ jamono ci ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi muy weeru kori ba mu feeñee sëñ Tuubaa lam ca waxoon ñëpp dégg nañ ko daa waxoon ni ku tari lekk ngërëmal borom moom mu ngi nii lu jiitu muy mosu ween waxoon ni daa indaale ngërëmal sunu borom waxaat ni it moom dara yonent yàlla Isaa la indaale jamono wax ni gan gi dama koo yaakaar bis boobu nag yaakaar naa moom la mboolem njabootam ko def tey ji sëriñ Siidi waaye tey ji ñu nekk fii kër suñu sëriñ Moustapha mu sëriñ Abdou Lahad moom nag macha allah taxawaayam ràññeeku lool ci biir Touba waaye raw ñu ko biir sëñ Abdou Lahad su ko defee màggal gi moom day faral di wax ni bis yëpp bisul islam la waaye moom bis bii moo ko bële sëñ Touba kon moom la jàpp mooy bisam moo tax ñun ñi nga xamante ni bii ñooy taalibe yi ñun ñi nga xamante ni bii macha allah ñoo ne ci ginnaaw dañuy def rek mooy góorgóorlu ci bis bi waaye nag sëñ Bolle duma bàyyi te fàttali ma mbokk taalibe yi ni leen bis bii sëñ Touba da cee waxoon ne lu ci waay def gan gi dana la fay yàlla bi ma ko tuddee dana la fay yonte bi dana la fay sallallahu alayhi wa sallam kon nag bisub ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kore ci bisub sëñ Touba yi la mooy bis sëñ Abdou Lahad te sëñ Abdou Lahad baykat daa waxoon ni moom jëmm la joo xamante ni bii ci ama bal sasin la feeñ fa njaareem nee nañ keroog li sëñ bi wax des koo yéem nee na keroog dina ja ak islam ji mbég nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi waxaat yeneen i wax yu rëy ci daraja ak i ngëneel wallaahi moo am maxraja ba bés ba dellu see muraadi koy berndeel daal ñu turam Abdou Lahad moo barkeel xam naa ci yaakaar lool ci Abdou Lahad mile kon joojo yaakaar séeréer saa jëfam yile kon sëñ Abdou Lahad ngoogu mu nekk loo xamante ni lu am solo la ñu ñaan sunu borom bis bi ñu teewe war ko déen ci barke sëñ Abdou Lahad ñaan lépp lu mu liggéey sëñ wax sunu borom fay ko barke borom Touba. ndeysaan sëñ Aline kon loolu am na solo ndeysaan kàddu yi rafet na ni nga ko waxee noonu la amee sëñ Abdou Lahad moom ku ne xam na ni jàmbaaru sëriñ bi la woon moom dafa jëloon léppam jox ko sëriñ bi kon kàddu cant ak kàddu ngërëm ñeen na la ci maam image bi ni nga koy séenee muy ci Kennel TV ñu ngi lay sant bu baax a baax kon sa kàddu yi mu dugg nga tëj ak kàddu yi buy ba da ngeen ñëw foo xam te ne bi ñu ngi den di ñi ñun waa Thiès ak waa Tivaouane ak waa Njiite àndandoo di dem ziare sëñ Sam Sey ba xam naa ñu yegg ci ziar bi te ñëw incha allah jaajëf kon noonu ni ngeen ko déggee noonu la amee kon mbokki taalibe yi ñooy àgg ngir ziare sëñ bi kon barke borom Touba ci Kennel TV ñu ngi